dal afrika jéxal na ma pour ñeena ñu bari si ñun ki bax dal moy ku felo ngut waye kuñ fi fal ñu amé ko dafa bon dictateur la dugëna fi génna félé légui man lumay wax ñun ndax jotut ñu xol suñ bop ndax ñun suñ bop duñ problème bi ndax ñun duñ problème bi parce que fi dal kuñ fi fal ngut dinañ la né ki lé bax ñun ñi fu dëkk bo dem nak di seen problème la kuñ falangut nañ la ne ki lay bax su koku toge tamit ñu jog tam nek ci mbédé di xéx di xulo di bind ci internet bi man da li ma am pour wax moy nañ leen sét suñ bop problème bi ñun la dé té njit yoy ñu tek fa di xasté di saga tay si ñu comme ñun lañ biko si ñun lañ joggé ñun ñëpp bénn nit lañ so kon problème bi naal moy attitudinal change fokk ñu change suñ bop ndika bala ñuy tok du bëgg change ni ki nga bëgg mu ñew su ñew it the same thing.